Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Seyda. Waaw. Julli ngeen ne? Ma julli nga? Waaw julli naa de. Tarikal. Ab ya Seyda de mo day julli moom. Waaw julli naa de. Waaw na ngeen dafa coono? Ñu ngi fi. Tarikal la kay. Jàmm. Ci li ngeen ne? Ñu ngi rek. Tarikal la. Jàmm. Nah. Naka naaj bi. Ah, càng na. Càng na lool. Tay dëkk bi daa xaw a tàng ba. Dëkk bi kay moom yéeme na de. Tàng ak dëgër kay ñu ci gën a def rek. Ah, Nga defee. man na xam lu ñuy def ak mbër mi. Ah. Say de muy jaaxal. Ah, dañ ko seetaat de. Ay lii muy jaaxal de di jaay. Dañ ko seetaat de. Waaw boo tax ko seetaat kay moom. Ren moom boo sàgganee wóoru midi dana am. Ah xam naa de. Moom ren moom. Bàyyi ba midi nga doog a démarré. Wala boo démarré xëy midi nga dog. Waaw ren moom xam naa dinañ fi bëri moom. Ah, yàlla yàlla jéggi waaye wala dana yéeme. Amiin amiin dana yéem ba ren moom ah yàlla rek a xam yal na yàlla defal kooru jàmm rek. Am sa nijaay. Sama nijaay di daa xam daa génn mu ngi woon ci jàkk yi. Julli rek. Waaw day julli moom. Xam naa léegi mu ñëw. waaye léegi mu ñëw xam naa ci kanam. comme demee yàgg na léegi mu ñëw. xaaral du xaar fii sax. waaw toogal tuuti rek mu ñëw. Voilà. yaa ngi ci jàmm. Ah, taari. man daal jàkkee jaaxal lañ ma jamono diñ toll nit ñi jaamu yàlla lañ baawu xel parce que jaamu yàlla dañ koo bàyyee mag ñi mais si ndaw ñi la gën a am yitte parce que ndaw julli gi muy julli bokkul mag dañ si bàyyi xel bu baax a baax waaye léegi xale yi kenn nangu tudd julli léegi mag ñi rek lañ bàyyi jumaa ji des fois damay romb ni di mun a man xale laa jaamu yàlla amul xale te suñu Sénégal gi de ku ne xam ne ne 2020 bi 2021 bii nii ku ne xam ne ne ndaw manqué na bu baax a baax parce que mooy 30 ans rek ñoo ñàkk seen bakkan waaw kon war nañu jóg jaamu yàlla xaar ma yegg si biir xool sama njaboot bi nu ñu tëddee ñoom. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Yow Saas. sëriñ laa ngi nii. Yow suñu Saas. caat Yow Saas. Touré. Ay na toog. Naka ay na toog. suñu caat daat Tarikal. su ma ko gëjee gis daat. Ah. gëjee gis ku ma soxna si. kii suñu caat la sama wëllëre bu yàgg la. xam naa ren nag ba ma génnee waaw. dama woon Dakar Ah. pare si la amaale soxna si incha allah naale ko xam naa xamante ngeen doon mais nag ma présenté ko yow sama kii nga Dëgg la. moo tax daal ku baax a ngi nii góor gu baax Billaay. waaw yow soxna si takusaan jot na de ba julli nga ko julli naa nijaay julli naa de. waaw dëgg yàlla sama wante waxtu de dafa baax trop trop moom wallaay julli naa de. caat Waaw. Na ngeen dafa coono. yow caat mbaa ren changé nga ren dafa mel ni changé nga nag Ren kay woor rek. Ren kay. julli nga Julli. Matuma ko. astaghfirullah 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 Fa ko fàttali. la ilaha illallah sëñ Thiat yow daaw jënd naa fi kurus jox la nga ne ma da ngay dem jàkk ja dem foo nekkoon dem baal sax moo ko tane ren julli yoo del julli waay gis nga weeru koor bu ñuy jubli nii ma ne faa xam ne ci ban waxtu lañ nekk nii. ci luñ ne. ah. ñoo ngi ci tàkkusaan ay yàlla mën a sàkk. Ah man de dama ko fàtte. sëñ Thiat yow Thiat yëm nga ma ay déedéet defaru rek defaru kese la. waaw baax na incha allah tey moom bu di maa ngi xam bakkan moom waaw. incha allah ren moom di nga jàpp si koor gi bu baax a baax parce Incha allah. que weeru koor dafa nekk weer bi nga xamante dafa gën ci weer yi waaw dëgg la. bis yi dañoo gën ci bis yi dëgg la. bañ nañ ko sax ku bon du si faatu yow yaa mos a gis ñu ràññee ne ñu ne kii mooy kat yàlla waaw. ñëpp ràññee ko mu gaañu weeru koor déedéet. loolu moo lay wanal ne weeru koor kon bokkul ak yeneen weer parce que mais xam na nag léegi suñu Sénégal gi dañoo ragal xiif ragal coon waaw. mais weeru koor du xiif du coon weeru koor si mën-mën la ak si ngëm-ngëm weeru koor moo tax boo nekkee xale ñu tàggat la si rek boo màggee da nga koy def xanaa ku daale dëgg la. da nga koy def daa dëgg la. mais léegi nag xale yi dañ leen yaratut bàyyi leen si lu leen neex jàkk ji boo fa demee ay mag rek nga fekkee benn xale dama si jumaa ah man de fii la ma fekk ma toog. daan ma doon julli nga am dégg pour man sax dafa julli moom ba pare. kon suñ jaat julli gu toon wallaahi olof njaay dee nee na kuy naan kuy maa ngi juum sax si wax bi parce que man nasaraan bi dama ko dese dégg daal dama dese dégg olof parce que pël laa moo tax
mais olof Njaay nee ne kuy digle sangaay dafa fekk yow nga set ba noppi soo ko digle nit mënam sangu ci del julli. waaw waaw dëgg nijaay am na sax ku fi ñëwoon borom kër gi ñëwoon na fi doon fayee ko si. joo nga xay ak situation bii ñu ngi fi de. ha affaire yi yéeme na de daa yi de waxee lu yaas koor bu métti ji de nga xam ne góomu na si buñ duggoon dañuy reer nga fayee ko lu yaas caat waaw caat na sa xel dal yow ana li ma la joxoon mbaa jox nga ko. waaw jox naa ko moom la ñu. wax dëgg yàlla yow man ba ma nekkee Dakar waaw sa daara ja lépp li nga xam ne am naa ko fa rek maa ngi koy bokk ak yow kon du ma ñëw fii nii di la seetaan man ak yow ba koor gi jox incha allah kër gi nag bëri nañu fi dëkk. waaw xam na këru loyaas moom noonu la. mais nag ku nekk rek di nga fi gis ku ne di nga fi gis façon nit bu ne. mais nga jëm ko seer rek. koo gis rek mën ko yedd pour mu woor rek daf ko. léegi yow soxna si. mën nga dugg si biir ñu waajal ci waxtu timis. parce que diggante tàkkusaan timis moom. yow sax tawul bi sant naa la gërëm naa la. parce que yow da nga nekk ni nga xam ne fa nga baax lool waaw téye nga ma respecté na ma xam nga yéen mën na sama problème mooy julli julli moom moo xaw a doon sama problème te dama xam ne di waxtu yi nag lu ma tax pour mu julli problème la dama ko dema si këy dégg nga après ma bind dégg nga amul benn problème mais nag da leen julli parce que julli fardul xayni la parce que kenn mënul la ko defal benn julli rek mooy nekk fardul kifaaya mooy julli néew mais julli si waxtu yi fardul xayni la loolu yow koy defal sa bopp nga góorgóorlu bu baax a baax nga xam dëgg la waaw buy julli néew la nag bu keneen jullee wàcc na la waaye julli farata moom julli farata yow rek yaa ko mën a julli si bopp te bis boo dee julli lañ lay njëkk a laaj te yow as bi nga toll nii da nga war di jaamu yàlla bu baax a baax oustaz loolu kay dama ko wax ñaari yoon dee fii dem dugg si bàmmeel bi gars yi di ma laaj affaire bi ay yàlla mën a sàkk xamal julli ji